xamante ne ay favori la comme ku ci mel ni Kassoumaye nga xamante ne raw na, ku ci mel ni tey jii ki nga xamante ne moom mooy Lougalo placé na, ku ci mel ni tey jii soo xoolee ki nga xamante ne moom mooy Leyounda Baye placé na fi, ku ci mel ni Baye Baara Diène placé na fi. Waaye tey jii configuration mën na changé, ndax tey jii Kassoumaye moom la ñu war a tabba favori, ndax raw na dimanche passé moom mooy deuxième. Waaye 1200 mètres la ñu war a daw, 1200 mètres nak mën nañ bàyyi xel bu mel ni Lougalo. Ablaye gars yi jóg nañu, gars yi jóg nañu. Ablaye def nañu benn dënk jóge ci 200 mètres bi. Ablaye Ndoye Yacine Sow génn na fere si ligne bi, waaye dèjà jaar na ci arrache bi génn. Ilimane gis naa ko ci arrache nee na sa kawar, waaye jackpot moom tamit daan nay ñëw. Waaye ki nga xamante ne moom mooy jural fas yi moom mooy Sar Sara, ki nga xamante ne moom mooy jackpot fër na ci arrache bi. Waaye Yacine Sow gi tamit ñëw na, ki nga xamante ne moom mooy Ilimane ñëw na, Ndeyante ñëw na, dèjà génn na bu professeur Sahir Diam Mourdieu moo ko war moom père Ilimane deuxième position. Dèjà génn na Ilimane ñëw na deuxième position, waaye benn dënk la ñu def, benn dënk la ñu def. Ablaye Ndoye soroyaan doowuñu, tourné nañu ci mango yi, ci baski ci mango yi, jàkkaarloog digitalan mi tourné. Mu nekk rawante boo xam ne rawante bu mag la, ndax it xam nga tey li ñu leen wàññi ci distance dafa ëpp. Moom itamit nekk na loo xam ne lu rëy Ablaye Ndoye wees. Nekk na lu rëy, waaye ki nga xamante ne moom mooy Ilimane ñëw na gën na, nee na saw moom moo ko daal di war. Waaye dèjà féeri na nga ci ligne bi. Waaye Yacine Sow 4ème position Lougalo dawal nañ ko, dawal nañ ko su mooy mu ñëw 6ème position ñooy toll Touba gi. Ki nga xamante ne moom mooy Ilimane gën na moom père ñooy niir ñëw. Yacine Sow gi waaye Ilimane ñëw na 2ème position. Ilimane ñëw na 2ème position. Waaye tey xil bi neex na lool moom itamit, xanaa ndokkeel rek Madior Diack moom itamit. Waaye Ilimane ñëw na ci kanam Ablaye Ndoye. Wax nga dëgg, ki nga xamante ne mooy Ilimane moo ngi deuxième position moom père. Waaye ki nga xamante ne moom mooy Kassoumaye avancé nañ ko. Kassoumaye a ngi niir ñëw. Kassoumaye raw na. Kassoumaye raw na. Kassoumaye raw na deuxième position Ilimane. Troisième position entre Lougalo ak Yacine Sow gi ak le numéro 13 Baye Baara Diène. Ñooñu photo finish mooy naate. Kassoumaye raw na première. Omar Sarr Diallo moom moo ko daal di war. Si ñu ne li nga xamante ne moom mooy deuxième victoire am doomu ki nga xamante ne moom mooy Ñaane la, ak ki nga xamante ne moom mooy Atien Gneslo Omar Sarr Diallo si ñu ne ci première victoire am ci Kassoumaye moom père. Kassoumaye raw na. Moom itamit Omar Sène Diallo si ñu ne première victoire am ci Kassoumaye. Waaye ñi ci des faaw ñu xaar li nga xam ne mooy photo finish bi mu mën ne naate, ndax ki nga xam ne moom itamit muy Ilimane fas yi fekk nañ ko ci tableau bi. Waaye li koy mën a leeral mooy rek photo finish bi génne li nga xam ne mooy les résultats officiels. Ablaye Ndoye.